Yes. Toogal. Ok, merci beaucoup. De rien. Sinon ça va. Ça va sant yàlla bu baax. Yàlla na yàgg. Alhamdulilah. Il paraît ñu ngi fa sànq sax. waaw si. fan yii nag damay guddee wàcc lool. Ok. xam naa loolu waaw. D'accord loolu la kay. Bon c'était juste rek à propos d'Astel. Parce que la fois passée daf ma newoon da ngeen jàppante à cause de vidéo yi nga gis ci réseaux sociaux yi. loolu moo tax ma ne ko comme que nii la demal ba ma waxtaan ak sa papa ba pare su d'accordé après nga soog a ñëw. on peut le wane ne réseaux sociaux que ça soit TikTok et autres li ci xew yëpp. xale yi ñu ci nekk di exposé wu danger bi ci nekk yëpp ñoom duñ ko xam. duñ ko xam moom. donc te Astel il est encore trop jeune. trop jeune même. donc ma koy bañal yu bëri nag. loolu donc moo tax. bul inquiété wu. en tout cas maa ngi rafetlu bu baax li nga def. le fait que sax nga punir ko. déjà loolu lu baax la. xam naa nag dootu ko defati. sañu ko moom. parce que elle a appris la leçon. kaay dinaa ko at moom mais kaay yaa ngi may bëgg neex nag de. non man maay togg mais dinaa la laaj dama gis ndugg bi nii ceeb lañ toggoon démb lii ceebu lan la. waaw tey ceeb bu xonk la ñuy togg. mën nga ma ñam tuuti rek sa secret démb parce que démb dan bu demee bay ràññee sa goût dinaan ma ay goût bi dafa et cetera goût Miss Thiam la léegi su demee ba xàmmee sa loxo est-ce que yow doo ma may man tamit ma marqué sama empreinte ba sama jëkkër xàmmee sama loxo. c'est très simple. loolu benn affaire la. te gis nga sa ceeb boo bëggee mu neex faama. defal ma ci sa xarit. jël ma si def ko sama. lu dëgg. waaw def ko ci sonn kos nag. moo koy gën a neex. moo koy gën a neex. surtout ma si ganaar bi. loo ci def baax na. ma ci ganaaru lan. ngay togg ceebu ja nga def ay ma ci ganaar. ah waaw wax nga dëgg. ma si moo garaaw ma si dafa réew dafa impoli. noonu ko mu fu mu fekk ay moromam kay door leen daal. terrassé. jeex na moom lay àndal tey ci waañ bi. waaw mën nga dem. super danaa ko tëbb. loo ci góob bi na nga ko lu gaaw. bees day neex ba mu des dee. balaa nga koo xam nii nga am doom ju bees. wala ñu takk la takk bu bees. baax na gérer sa waay. daa neex. Astel bu sa loxo jàppul nga ñëw ubbi. Astel, tu vas bien? Maman, Fall. Fall. Ouais, Fall. Ça va, alhamdulillah. Ça va. Ça va? Ça va bien. Ça va alors. noo def nag. Ça va, alhamdulillah. Fall. mbaa jàmm ngay woote. walla lu xew. Non. Là, on a un sérieux problème. Mars, je l'ai eu au téléphone. Pour me dire qu'on rappelait le week-end là avec Leïla. Quand je l'ai eu au téléphone, mon m'a dit oui, Faté mon co, mais bon, il se pourrait. Mandat vidéo. Et c'était pas ça qui était prévu. waroon nga ko ne yow dañ la invité mais bidéew dañ ko invité. maa la ne bidéew du dem maa ko res du dem yow doxal say muraada yene. mais ça va yow ko wàcc na la. mais booy yow. xool na la. Il est trop tendrement encore, boy. yow di nga dee rek mais naka waa rek. Sonn boy, ça va? Naka yoon bi? waaye naa ma jàllee. ñetti tàndarma du ma ko digal même mu ne na mi mu koy xëddee quoi. Ah là là, Oustaz Saliou Sall, il va me rendre fou. c'est pas ça. Ouais, brother. naka tàngaay yaa koy gérer. Géré ma dara. ah. Non, Oustaz Saliou Sall man dama ko bëgg mais dafa tar quoi. yéen a ngi làng ñaari xarit yi. Ah. ñaari doomu ndey yi. ne ko ci xarit. PHP la. yow boo jox rek. moo tax man la PHP la. ça va. yéen a ngi toog. waaye ñu ngi toog. yaa ngi wàcc. lan. invitation bi. invitation waa si maa ngi wàcc. léegi xam naa ko dinaa wax vidéo pour moom tamit xam rek mu soblu classe. maa ngi ñu mën a coupler ànd dem. mën nañ mburool sax maag moom. non déedéet. bidéew bokku ci de. maas bidéew dañ ko invité. yow la ñu invité. yaay comme que liggéeyu ma invitation kese la mën a ànd sama jabar nag. dem ci invitation bi. du invitation yëpp ngay ànd ak sa jabar am na yoo xam ne doo ànd ak sa jabar bii demal yow kenn la ñu invité man nga bàyyi maak moom bu laajee toog leel ko sax dinaa ko leel. yaay
sama jabar du ma dem fenn sama jabar lay ànd wala mu toog ci kër gi nag waaw kay na leer naññ waaw. mas xaw ma lu tax ngay nuroox dawalkatu senkal day bari bruit yow lu tax nga bari bruit nii comme xandiral jaas paasan doo wax. Leila moom ma envoyé message na def bëggoon rek lan ngay expliquer jaru ko yow tamit et puis sax comme li ma la waxoon rek am nga droit ba am ñeent soxna yaay bañ. waaye yéen lan moo xew ba ngeen ànd tey juboo ngeen de. war a sant de kii. bàyyi jàmbur. Biddew damaa doon def samay devoir pour moo tax ma tardé. yow tam chéri ni nga def nii noonu la nee naa la jàng bi moom mooy priorité dégg nga damaa bëgg nga nekk intellectuel bu mag ah Iso. bàyyi jàmbur comme noonu rek. bàyyi jàmbur ah aca kaay yi nga commencé génne bagage yi. aja intellectuel bi. bàyyi jàmbur. vidéo mais comme d'habitude tey plat bi lan la. friture de rouget. waaw yéen a ngi dégg plat bi je pense mes amis Sinap kenn mënu ko dégg yesta samay xarit Sinap yi maa ngi leen di siyaar tey vidéo friture de rouget la indi jeex na tey lépp laa leen di wan jëlaale ko. intellectuel friture de rouget. intellectuel bi gars yi. macha allah. Miss Ndao gisee neex na trop sax. xam nga. maa ngi fa. Biddew. añ bi neex. c'est trop bon. gis nga. moo terminé. man du may foo. daa saf loxo. merci beaucoup. tey moom macha allah. reste jàmm. Miss bu ci boole tey ak démb. bébé. sànq dama laa woo ba sonn jotuma la. te téléphone dafa fayoon. sama sœur moom moo ne ma sama yaay dafa def malaise tey. waaw. mère bi. waaye Miss Anna man xaw ma ci dara. ana moom mi ngi hôpital. moom kat médecin bi da ko ne warul wóor
mu woote dafa am ay garab yu mu waroon a jël. Xëy noonu la ñuy def. mag ñi waaw dañoo bëgg diine ndeysaan. Massa. xol bu yëpp day woor te yaram wi du ko mën. yaram bi mën na ko mu forcé. Oh. moo tax nga doon woo pour tàggu la pour dem fa jotuma la te xam nga mënuma génn kër gi sans autorisation. yow mënoo woon tàggu rek. Miss de loolu wax mooy dëgg kilifa bi nag. li nga def nii jigéen ju baax buy sëy nii lay def ndax munoon nga fëkk sa valise dem seen kër ne sama yaay dafa feebar mukk ci àddina. mais nga ne naa toog xaar ba sama kilifa ñëw. moom noonu laay def sama borom kër ñëw faama bàyyi ma damay wax ak sama jabar. man du ma sañ. bàyyi ma wax ak xanaa sa nekkaale la. waaw waaw yu nii nga def nii. nii la jigéen ju baax di sëy nii lay def léegi nag demal nga am fa 3 jours. boo yóbbaale xale bi. merci waaw. bébé. ndax nga noppaluwaale sax. yow noppalu ki dafa sonn bay noppalu yow wax yooyu waxu lan la. ñetti fan bari ba pare noppalu yóbbaale xale bi ci kaw kan la toog nii actuellement. kii di ma koy téye moo ëpp li nga koy téye. 3 jours de repos. dafa bëri. ñetti yow fan boo dem sa kër yaay est-ce que dama ci teg baat. yow da nga sonn dafa bay nga ci gis problème. da nga sonn ba sama kër yaay sama Miss Thiam ñetti fan. Miss kan moo la bàyyi. yow waaw kon loo ci commentaire. baax na. Ah, reeral man reeral man lan laa ba. reeral. borom kër nag su waxee ba kàddu benn la. kàddu benn la borom kër kàddoom benn la. mi boo jógee nga ñëw jël sa doom. ñetti fan loolu moom ñaar fan kilifa la. loolu fan kilifa da ngaa gedd yor xale bi. déedéet. dama jottali ma ko. boo ko geddee dootoo ko laal de. boo ko geddee dootoo laal xale bi. bàyyi ma téye ko. wax naa la ko nag. boo ko delloo yaayam xale bi dootoo ko laal. bàyyi ma téye ko. waaw bébé nan. tegal pataasu xale bi man noonu maa fi togg tëbalal ko pataas. dégg nga yaayam carotte la koy tëbal tax xale bi du lekk carotte. déggal tegal pataasu xale bi. dégg nga. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna ay challenge lii dafa tëdd na di. oui macha allah Macha Allah. kay. mooy yow daal yow yaay xorom ci cin yow lu ñëw rek nga dugg ci Biddew Mass wax na la. si wax na ma ko kay. bu doon sama sago sax danga koy jëndali tenue marocaine. defal ko surprise. solo ko ba mu rafet ba bu fa jógee rek dana la wax ne moo fa daal. amul benn problème. kay. inflation bi. wax naa ko Biddew. man ak Biddew ñooy ànd sax. Biddew lu mu fay wut. yaay yaa xanaa xamoon ne Biddew mooy Mass mooy Biddew. man fépp fu ma dem mag sama Biddew ñooy ànd. dimbali ma invité wuñ ko xoolal Biddew baña dafa bëgg ñu toroxal la te sax yow danga kaa waroon nangu yow danga ñàkk fayda sax léegi téye ma nii sa fotet téyel ma ana raxasu bi lii boo ko tegee danga war a andi raxasu. mère. dimbali bul ma ne meen. Biddew li lañ naan mag mën naa bàyyi ci biir réew. ba sa loxo dugg bu ne ma ne toogal ba sa loxo dugg ci rek.